moom moo tax mu ne yonente bi salallahu alayhi wa sallam warax bu raaxatin aji yaatu ji tenq la tawiilu sandey ni aji guddi ñaari xasab la sandey ni mooy xasab ak mbagg mi mbagg mi ak xasab bi dafa gudd wa sasnu aji nooy la nee na wa sasnu kaffin aji nooy ji tenq la dag naan wa sasnu kaffil xadamay ni waaw kay aji nooy ji ñaari tenq ndëggu la aydum sina mu laximin aji yàpp la moom tenq ya a sasnu huna nee na baatu sasnu laximu nday firi maana kaa xam ne tenq yi dafa am yàpp si waxin liinan si nooy an anas njëlee nañ si anas mu ne maa misluhaa amut maa misluhaa amul lu mel ni tenq yonente bi si nooyaay xasun sooy melul ni moom xariirun du caana mbaraanu sooy isaatu mas boolaale tenq loxo yonente bi salaai salaam léegi mu lay firil baatu sasna mu ne wa aslu sasnin baatu sasna nag mu ngi jugee si sasinoon dañuy wax axras aji talla xasin aku ñagas di dinaay mooy safaanu lu nooy xaw yun aji dëgër lam yalin na xam na nooyut saailul atrafi yow aji laaj maanaa petul yenent bi salaai salaam tawilun aji gudd la usubuxal ay baaram xomsaanun aji xóot la axmusin dëpp ay tànkam nee na masi uhu aji rattax la maan mboolem seen maanaaw maanaam am la sun aji rattax la moom tenq ya wala takasura déet ak damu lu sa ne laa xisra du caana xollit yan bu baax na def na sori anahuma ñoom ñaar alama jara alama in jara fasum fu dawe yaxtu daan na dox moom yonent bi takko faan sig jaayu yamilu daan na jeng xudaam jëm si kanam ka annama ba mel na fi sabab bi dafa nekk sig sotteeku amaam baax na ka annama dafa mel na daal in xatta day sippeeku moom yonente bi amaam si kanam fi sabab si ak sotteeku soo ko seene day mel na daal mbir benn ndox muy sotteeku jëm si kanam bu seene daal day mel na ndox muy sotteeku rek jëm si kanam suy dox di ñëw taqalu woon nee na sig biddeeku nag lay doxee sig biddeeku lay doxee si dartu xalcu rëjlin comme taru biddeeku tànk wala man si doxam xawra ndànk la nag boo yërsilu day yebal wat uha maanaa tegu tànk ya da leen yebal mooy si dox du nekk koo xam ne day diri tànk yi daaimu bishrin ku sax ji bégte la zaahiran si lu feeñ wa baatinuhu biiram tawaasaa jokkaloo na bila taaarudun si lu benn gaaral xasanuhu njàqareem kaamilul liltifaatin ku mat nu mi gesoo la suy dox du lem loo si yaram bi yëpp suy gesu yaram bi yëpp lay gesoo laa yaluy di lem onuk doxam faqat li ixtibaari ngir maanaa di xalam bi taxsinul xuluq maanaa ñeen rafetak jukko xaabru tarfi ku dammoon ay gisam la suy xool si suuf day wàcc badi wa nasar ilal ard da ëpp si xoolam wa nasar xool ilal ard jim si suuf atwal moom la nekkoon moom la gënoon a ëpp li muy def mooy la gënoon a gudd min an yan sura muy xool at basara gisam asamaan jim asamaan wa jullu ma yan suru la ëpp li muy xool nag bil mu la caasa mooy gelma na ko ay lim si namm bi mu àqari la yoni catu bëtam ndaa ay sa moom la gelma na ko yaraa day gis moom yonente bi albaida la sori kal xarib mu menn lu jege wa yaraa daan na gis laylan guddi kayaw mixaa mu menn comme bëccëgam aw amaam wala muy la nekk si kanamam daga daan gis timit wa wara ak la nekk si gannaawam la nekk si kanamam ak si gannaaw ñooyam malihun ay lum namu sibaat malih mooy sabihun ku leeroon la ku taaru la askalul uyun
mana ñeen melakaano ay bëtam ay bim ci namu bi bayadal ayni na kon ci wexa yu bëtam humratun qonqon qonqon bo xamne tazinu def naka taral mom yenenbi sallallahu alayhi wasallam mo daf mu ne warriya gisef na yenenbi kenn ci sahaba yi moko gis fi laylati idhiyan ci guddugu ñu tuddé laylatul idhiyan ñu ñu ne moy juroom ñettelu fan ci wéru ne juroom ñettelu fan ahsana mo gëna rafet mom yenenbi min qamari ha tukke ci wér al husani ba ji taru laylatu udhiya ñi wax idhiyana bi kasri hamzin musdana bari won taral bi diya ci lèr idhiyan yawmuha bisam ورد ردنا لليلة نيل غدي مجردا بعد من رفل من تائها تكيستا ولا عقب ننا تستن ينتبي المنهوس اج نيولا خل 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 اللعب ننا تستن ينتبي موي مانا دا فا نيوي نداول موي دا فا نيوي ياب المنهوس موم لا فير الموتا من لا خل اللعب ولا تعارضه بلك غارن نك بزسن الخدم كوم واخ دي وخون سي غناو ني ينتبي صلى الله عليه وسلم indi won baatu sasna si gannaaw na maana yank ya dafa nooy muqashad muqassadun neena yonente bi ku dugg doomu la ay lim sinamu washat ku dugg doomu la fi kulli xaal ci bépp mbir ubayla fi mashika neena lu njëkk maanaa baatu mashika waxsit ak waxsit foofu nag mu ngi si mu ngi namm aaya alquran waxsit fi mashika lil misal ñel misal lool la bëgg wax na yenente bi noonu la mel comme luqman bu muy denk doom ja bayaduhu wexa yenente bi qad usriba dan ka jaxase bi humratin shuqanq moy melakan mi dafa melakan na bo xamne bayaduhu wexa yam qad usriba dan ka jaxase bi humratin ci melakanu khonq aw sumra wala gel ka fiddatin niki khalis wa zahaba ak wurus il wacc nek na ci kanam yonenti bi tadwirun ak weur wala mukalzam nekul ku tal kanam kanam gi nekul kal kanam gu tal nak mudawarun mana wor wor baxna sahlun aji jappna la wala mutaham nekul ka an la mana kanam gi dafa funk batu mutaham la lay firin motax manela muntafaqu moy aji funki awi nahif wala aji sew nekul kanam gu sew diddu mana di safan ballu fi nek wasat dafa diggu doomu dal mom yenente bi fukul ma yaddu si lepp la amne def naka motax mun yenente bi nek mutaham aji funk mutaham nak muntafakh mo aji funk awi nahif wala aji sew diddu moy safan ballu fi nek wasatun ku diggu doomu la fukul ma yaudu fukul ma il est plan na def na kelim farabatun aji diggu doomu la nak ma bayna tulin ci digeentu ndjor lol wa khisara gat wala mi yakku nekku nak ashar karaw yonent bi jaadun daaji boromo wala shabta nekku daaji talli ada'adu aynin aylim sunu mushaddidu sawat aji tarju ñulay badla hadaqu neena nagu batam nak sumal bayadun top wex wexay nagu bat ba su sidat aji tagji wexay la motax mune anjalun aji yat jubal la ahdabun aji gudi jimbaru bat la nahibun nena kun weg la in badanam fenna wan tuqalituhu mana mahibi lum sam moy soko sene rek dagay tit ndax melakan baktar bo way na wentu khalituhu so jaxoso mom yek so jaxoso yonenti bi rek ya habab nga sopu ka bada ba fo wasu ummu ma'bad mom timin melal na yonenti bi neena wa khat motax ummu ma'bad mom mune wa khat bada feñ na fi wasfihi si melaw wa khat bada feñal na ummu ma'bad fi wasfihi si melal yonenti bi sallallahu alaihi wa khat bada feñ na ummu ma'bad fi wasfihi si melal yonenti bi mune iz nazarat boko xole wallahi la neena boko xole dal faraati lola al amru bir al badi baji yeme la sujda neena yonente bi nekuton sujda sujda moy lan moy hazamu batnin ku kaana bir bi dafa reey saala ak kulen
nana yenente bi la sujla a'idhamu batni moy ko mag bir neko to timit sa'ala kullal saqiru ra's gaxna bob bi dafa ndaw hader neko ton ka xamna wax suy wax wax ju du leer aw qilla mana wala wax ju new jo xamna do comprendre kam wax mo meuna waxal na wax yenente bi neko hader moy wax ta xamne dafa lent mon la bal lu nek xawlu fasla yenente bi ci wax wax ju takal ko tam fasa lay wax al a'la bakena kabe al ayba an rabna latal al badal mana hay al hay badal ba xna dafna ram place al hay ak lot li qilla neena waxam daaw nek lu tuti lol wala kafir du tiane wax du bari lol day digg dom rek fo yu mal ba dina yokat lo wazahalun akz wazahal nyaari ep ñewna waznu farah day tolok baat bi firi farah kontan li hiddati shawt baatu zal ak zahal mi firi moy taru katan moy yonent bi li hiddati shawt moy katanu manam batam yasubaha bahna dana jaxasok mana taru baat bubu baha moy nu new ci ñagas moy wax ji day melni dafa xawa degeer tuti wa nutquhu tud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kadurrikum murus fi tahadduri su gonge ko wayam yu'jibu daf na yem ar-ra'i kuy gis yonent bi di wax da ngay gis gemin gi di genné lèr wajani aji witti la durarin lor a durare mana wurus mangi deglu wajani aji witti la mana kuy deglu waxam nan lay witti durare mana wurus qala dana sud mom yenente bi mom ma se kuy dox andak mom wala li tul dont ko ko dafa ndjol wala li tul dont seen gudi nyaay sax yun sa bulan kay askane lay kal qiyami niki ka xana dafa taxaw wal hurul akku wacc may ko tok li tul asfaril ayun nek na ci karaw batam nak ñeel gudd karaw batam hatafun ak gudd batay fi aynihi wa khatafun wa wataf batay ay melal yo xamna ni ci rumay gudd ñay wasatul jit aji yeketu ko los la li tuli hay ñel na gudd ñam ba yi baaji taru awsafuhum melaw jaat ene melaw yenen tib dal jaat dikenan ala ma salahu an yastahi def na ko faytu tahfiduhu def na ko liggeel mom yenen tib aqwamu aw nitam ay taqdum tahsudu danan dajelo ñom aw nitam inda bu wo bu wote siran su waxe nank rak taamu ñu jog gaaw ñew wërk neena tutruxu dañuy seug ñom sahaba yi ci yenen tib di waxante ak ñom tutruxu def na seugal jula sa way togal ak mom halatul kalam jamana ji muy wax karna tayran ba mel ñanaaw sax rasa dafa sax bi ru usim sen bop yi sahaba yi ci yenen tib daan wax dañuy seug ba mel ñanaaw dafa dal sen bop yi kenn du yengatu tawilu sak bari won mi nap la bi jawami lik manan nutkum tuddum tuddu yonenti bi mom bi jawami al kalimi dafa dajale mbolem wax yi bi zikrin ci zikar yabtadi la dan tambale waxam wa yaqtati mom la dan motile dum dan def rek dana ci tuddu yalla